Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex na seeni xol feex mette ki bànneex njariñ yu dul jeex di kooru tey jii la ñaar fukki fan ak ñaar dajeeg bisu yiw muy laylatul qadri Baay Seex da koy dundalaat tey jii la ñaar fukki fan ak ñaar dajeeg bisu yiw muy laylatul qadri Baay Seex da koy dundalaat aw nag dalay wuti tey lottal ko ñëw tufe ko yàkkal ca sëñ daara yi am yoolu xaj salawaat qur'an mi tax ba ñu gën ñee gën ña gën ña fi gën bis bii la wàcce fi kon seen xol da cee war a naat ngëneel ci kaw ay ngëneel lañ boole ñoo gën a gën koor cër na leen yàlla ak yónneen di leen cëralaat ñooy ñiy tabax nit ci ab xam-xam ci jikko yu gën gunge ko kàddu yi borom ardina was samawaat ñooy ñiy tabax nit ci ab xam-xam ci jikko yu gën gunge ko kàddu yi borom ardina was samawaat saay dem daral andi nag wotiim ko naan texe nga yaa jëm ca ñooñ yàlla ña déglul ma dénk la baat nag rikk waay na nga ñor am guu bu sell te saf neexal te nooy dama lay yàkkal boroomi garaat nag rikk waay na nga ñor am guu bu sell te saf neexal te nooy dama lay yàkkal boroomi garaat alxaaji Seex Ndindi ak maam Ceerno Jóob sama waay seen ndokkale bis bi yow mi rekk laa ci xalaat sëñ Moustapha Jóob ca Ndar sëñ Mooru Juuf ma ca Saam seetal sëriñ Ousmane Jeng tiim la nii ci palaat tawfiq la xaas la ci yow bay xaadi mi raxasu wax bismillah di la seet fu nooy mu ñoppatiwaat ak jagle mënti la wees Cheikh Abdoulaat Mbàkke Ahmad daam ku nekk ci xam nooy àndandoo ki salaat sellal sa yéene ji ak gëm yàlla war na la rek kay nag wa dal ni ko rëf dog bu nga làbbaliwaat sellal sa yéene ji ak gëm yàlla war na la rek kay nag wa dal ni ko rës dog bu nga ñàlli jiwaat Baay Seex jotul nag wa nee sëñ daara yépp nañu fay yéenam ji daa war a mat bis bii da koy dundalaat buur yàlla yàlla na nu may fekkee ko ay ati at suñ yéene yeeg jëf yi yépp raw junni ciy salawaat buur yàlla yàlla na nu may fekkee ko ay ati at suñ yéene yeeg jëf yi yépp raw junni ciy salawaat allahumma salli ala sayyidina muhammad na sallim Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex